bakkan ak juróom ay gaañu yu metti mu tukkee ci accident bi am ci yoonu Fuuta diggante Richard Toll ak Ross Béthio ci dibéer gi bi fukki waxtu jotee la ko sabab nag buñ sukkandikoo ci kàddooy kenn ci ñi nga xam ne ni fekke woon nañ jiyee ji L200 bi bàyyee ko woon Ross Béthio jëm si Richard Toll la benn ci ay pënam toj dem ba mënatut a saytu oto bi daal di dal ci parti bi defoon ñeenti nit di benn waay ak ñetti doomam yu jigéen bërëb bi nag lu muy sori donte ay baykatu ceeb rek ko wér terewul ñu teel a yëgal ñi di sapeur pompier bu Richard Toll ak waa gendarmerie Ross Béthio ngir ñu ñëw nag taxawu ñi nga xam ne nii ñoo loru ci accident bi ñu déglu kenn ci kilifa ak sapeur yi nga xam ne nii ñoo jiite woon mbir mi le adjudant chef Birame Seck adjoint chef de centre sapeur pompier bu Richard Toll alors tey le matin ñu xëy 10h10 ñoo alerté pour agent de la circulation. Voilà, li cause accident bi mooy la d'après donc ñi ko fekkee véhicule 4x4 bi moom la pneu toj moom moo jóge woon côté Ross Béthio jëm côté Richard Toll beneen bi jóge côté Richard Toll jëm benn sens. Alors nombre de blessés sur les lieux ñu ñëwee fekk nañu 9 victimes si biir 9 yooyu noonu amoon na 5 blessés graves ñeent ñoo xamante ne ñu ñàkk seen bakkan sur le coup donc effectivement ñu tué les 5 blessés graves évacués leen d'urgence à l'hôpital de Richard Toll maintenant léegi après corps sans vie moom hôpital morgue hôpital de Richard Toll nañ leen évacué jëm ko Ross Béthio donc véhicule 4x4 bi moom la pënam toj après mu dérapé fekki beneen gaañu yu metti ñu nemme ko ci accident bi te ñi ëpp bàyyi ko ci 4x4 bi buñ sukkandikoo ba tey ci kàddu ki nga xam ne ni fekk na ko ne na kat li ko sabab mooy ñaar ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci kanamu 4x4 bi takkuñu woon ceinture de sécurité en tant que civil mu ngi ci ñaax ñi nga xam ne ni ñoo di doomu aadama yi ngir ñu bàyyi ci xel waaye ki nga xam ne itam moo fa teewaloon sapeur pompier feelu na ko ci mbir moomule ngir ñaax askan wi rawatina dawalkat yi ngir seen kaaraange ñu bàyyi xel bu baax a baax lii di ceinture de sécurité. waaw li ñu leen ñaax rek mooy ceinture de sécurité moom dafa bokk ci dispositif sécuritaire oto bi muy conducteur bi muy passager bi muy kenn loolu moom à ne pas négliger. Les excès de vitesse. Oui, excès de vitesse évidemment excès de vitesse aussi c'est à déplorer bu dee am na aussi loolu ñu koy déplorer di ñaax aussi encore usagers yi ak chauffeurs yi ñu gën a àndal taw duguleen nag ñuy gisati lii di tali yi di lorati nag ay bakkani doomu aadama yu bëree bëri wala ñenn ñi sax di ci jële ay laago di ñaanal ñi nga xam ne ni nag ñoo ñàkk seen bakkan ci l'accident bi suñ borom jéggal leen seeni bàkkaar xaare leen àjjanaay firdawsi. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.